xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Pape Sané di ab journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci manigance yi nga xam ne moom la ancien président de la république bii di président Macky Sall di daan amal ci suuf contre régime bu bees bi ak lu sabab kii di président Macky Sall léegi mu daal di am fit ne léegi dafa bëgg a daal di nekk coûte que coûte secrétaire exécutif bu ONU si li ni mel kii di Pape Sané ne président Macky Sall ginnaaw ba mu ñàkkee bopp réew mi ci élection présidentielle 2024 yi ñu daan amal ne lim daan amal ci suuf ci colis yi moo doon daal dinay oo lu tolloog 5 opposants yu daal di nekk ci réewu Sénégal daal di leen di dig financement daal di leen di dig soutien jëmale ko ci élection présidentielle 2029 ñu nam ma amal ci réewu Sénégal ndax ne président Macky Sall lu mu gënoon a ragal moo doon mu dem ba réewu Sénégal benn opposant dootu fi amati ndax ne kii di président Macky Sall dafa foogoon que ne kii di Amadou Ba mi nga xam ne moom la jiitaloon ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn kookee en réalité moom ak waa parti bii di Pastef benn lañ waaye ne nag ginnaaw ba yoonu réewu Sénégal ooloo kii di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba ne si la président Macky Sall daal di xamee que ne ndekete yoo lim daan ñaaw njort jëmale ko ci kookee di Amadou Ba en réalité li ni mel amul. nee nag du yoonu réewu Sénégal wane indirectement que ne waa régime bu bees bi ñoom ak Amadou Ba ak keneen ku bokk ci opposition bi ànduñ di teg ay deal ne li ni mel moom moo sabab kii di président Macky Sall profité ci occasion bi ne day daal di dem coûte que coûte ca ONU ngir daal di fay nekk akub secrétaire exécutif te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di amal akub entretien spécial ak influenceur bii di Aziz muy gérer site bi ñu dippee M5 motivation. donc kii di Pape Sané ne élément déclencheur bu sabab kii di président Macky Sall daal di taxaw temm ne day daal di nekk secrétaire exécutif bu ONU moom mooy que ne dañoo daal di teg loxo kii di Ibrahima Ba di doomu Amadou Ba. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.